أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيشها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare tey am mbégte ak kontante bu baax ci topp yi ngay di topp suñuy vidéo ci seen chaîne bu am solo bi muy le grand secret à wolof di fàttali ak a wax mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw te abonné guñu koo xam ne gis nga vidéo yi rek nga abonné ci chaîne bi tey gën a yaatal vidéo yi bu baax ndax lépp ay vidéo yi njariñ kese la te li ñu tax a jóg du dara lu dut mbokk yi jariñoo ko rek di wax ne mboolem secret yi nga xamante ni ñu ngi koy dugal ci chaîne bi te am yoo xam ne dese naa leer ci seen bopp man ngeen a bind seeni laaj ci commentaire yi incha allah rabbi des na leen si indil ay leeral bu baax a baax wala ngeen woote ci numéro yi waaye numéro yi moom du toujours lay disponible nag di wax ne mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi bu ñu contacter ci whatsapp bu 77 668 28 28 bi incha allah rabbi dinañ leen wax condition yi ne dugg ci groupe bi pour ñu mën a bokk ci groupe bi incha allah di fàttali yenn mbokk yi laaj naan ndax dañuy def seet à distance waaw dañuy def seet à distance foo mën di nekk moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew benn ci ñaari numéro yi rek boñ ci contacté incha allah rabbi des na la defal listixaar ni mu gën a leera incha allah koo xam ne tamit da nga bëgg ñaanlu boo ñu contacté ci numéro yi rek incha allah rabbi des na la defal ay ñaan bu baax a baax incha allah rabbi waa bari na mbokk yoo xam ne dañuy laaj lan mooy xam-xamu biddiw incha allah rabbi des na leen ci dikkal ci ab vidéo nam gën a yaatoo te gën a leere xam-xam biddiw buñ ciy ñëw nag dañ ciy ñëw ci fànn gi nga xam ne moo soxal wàllu lasraar kon tey ñu dikkaat ak yéen ci seen beneen secret boo xam ne secret noob la muy secret noob goo xam ne gu am solo la gu mata def la te gu efficace la lool mooy ñaari baati alquran yu am solo yi muy fa jamaxnaahum jamaan waaw fa jamaxnaahum jamaan yi am na turu yàlla woo xam ne boo ko jëlee ak turu muhammad ak turu jibrilu muy allahu muhammadu jibrilu boole ñoom xadat leen 403 la lay jox fa jamaxnaahum jamxan gi boo ko xadatee moom it 403 la lay jox muy secret boo xam ne bu am solo la bu mat a def la tey ñu jëmale ko ci wàllu nopp waaye bala ñu ñëw ci wàllu nopp faaw ñu am ay leeral yuñ ci leeral ci fa jamaxnaahum jamxan ngir nit ñi xam ne jëmut ci wàllu nopp kese mboolem koo xamante ni danga nekk ci béréb moo xam palaasu liggéeyukaay bëgg place ba am bayra am na yoon woo koy jaare boo ko defee incha allah rabbi place ba dina am njarte te dina am bayra bu baax a baax ki nga xamante ni day yëngu ci wàllu ñaan wala muy yëngu ci wàllu politique mooy di yëngu ci loo xam ne dina bëgg nit ñi di ko dikkal am na yoon woo xam ne yoonu xaatim la boo xam ne am na benn talsam bu muy àndal talsam bi mi ngi tudd jilhab lamu lii xudrin muy talsam boo xam ne mi ngi jàpp 403 am na yoon woo koy liggéeyee fépp foo nekk fu mu mën di doon faaw nit ñi dinañ la dikkal bu baax mu neex leen wala mu naqar leen waaye boo koy liggéey incha allah rabbi nit ñi dinañ la dikkal bu baax a baax
am na beneen yoon tamit boo xam ne yoonu xeewal la moom boo koy liggéey lim ba bëriwut waaye boo ko doon liggéey bis bu set suba bi bu set ngoon lu mel ne xaw bis boo xëyee dina am som bu am solo boo xam ne dina tegu ci sa loxo muy yii yëpp nag liñ ci jublu mooy wax leen njariñ li ak am solo gi fa jamaxnaahum jamaan am solo. tey nag dañuy koy dikkal ci génn waaye boo xam ne mooy génn waayu nopp muy nopp goo xam ne mbooleem koo xam ne danga am soxna dëngoo ak moom boo ko defee incha allahu rabbi une semaine bu soobee yàlla la nga bëgg ci moom dinga am na nga ko bëgg incha allah. bu fekkee ne jigéen la tamit koo xam ne danga kaa bëgg a takk boo digloo bu baax ni ñu koy defe nga defe ko noonu rek incha allahu rabbi na nga bëgg ci moom dinga am. bu dee jigéen koo xam ne tamit dafa bëgg góor takk ko niñ la koy waxee boo ko defee noonu rek incha allahu rabbi na nga ko bëgg dinga ko amee noona incha allah. baatu fa jamaxnaahum jamaan ngay bind boo ko bindee dangay xadat sa tur xadat turam jël li mu 403 bi li mu 403 dollu ko ci. tey jii bu fekkoon ne danga xadat sa tur ci misaal nga xadat turu Muhammad Jóob Ndey Faatu Njaay ci misaal nga xadat ko wàññi seeni lim exemple la ñuy joxe rek nga xadat ko wàññi seenu lim bi mu la jox nekk 8 ci misaal mooy exemple wala mu nekk 10 exemple léegi 10 yooyu da ngay jël 403 nga dolliwaat ko ci boo ko ci dollee nga dugal lim bi ci biir miimi ñetti miim bu si nekk nga dugal fa lim booba. bu fekkee na noonu day kii mën nga kaa dugale par tour waaye boo ko dugal par tour da ngay njëkk bind allahu ca kaw allahu ngay bind ca kaw bind muhammad ci suuf jël sa tur tegal ka ci allahu ga jël turu ku jigéen ki teg ko ci suuf mooy allahu mooy nekk ci kaw turu muhammad nekk ci suuf seen ñaari tur yi nekk ci digg bi waaye toujours ki nga xam ne moom mooy sàkku mooy ki bëgg moom mooy jiitu ki mu bëgg topp ji mooy taalib bi mooy jiitu matlub bi doog dikk. boo defee noonu après turu jibril da nga ko ci mel ne lu ko ci wërale jibril da ngay mel ne lu ko wërale. boo ko bindee nii ba pare da ngay wut benn biteel boo ko wutee nga wut lu mel ne soow yi nga xam ne day way mooy lu mel ne soowu nag wala soowu bëy wala soowu xar mooy soow yi nga xam ne dañ koy rat boo ko wutee nga wut ci lu mel ne biteel bu ndaw. boo ko defee nga jël téere bi wut kol muy kol yi ñuy kol xaalis nga kol téere bi maanaam boo lemee téere bi ba mu sew nga kol ko kol bu dëgër bu la neexee sax mën nga see jiital lu mel ne mbuus doog di ko kol ba nga xamante ni boo ko defoon ci biir ndox wala dara tooyaay bi mën naa yeex. boo ko defee nag boo wutee biteel bi nga xam ne wun nga ko def ci meew ba mu fees dangay jël téere bi nga dugal ko ci biir biteel bi. boo ci dugalee nga tëj biteel bi wut béréb boo xam ne day tooy toujours nga gas ko ba mu xool nga suul biteel bi boo ko suul biteel bi da nga koy juutal biteel bi da nga koy juutal. boo ko juutalee boo jëlee téere bi def ko ci biir biteel bi tëj biteel bi wut béréb boo xam ne day tooy fu mu toll nga gas ba mu xool nga suul biteel bi biteel boo koy suul da nga koy juutal. boo paree nag allahu muhammadu jibrilu muy 403 ngay wérdu fa jamaxnaahum jamaan nga wérdu ko juróom-ñaari fan yu tegaloo. juróom-ñaari fan yi boo koy wérdu balaa juróom-ñaari fan yee mat dina fekk soow mu way mooy meew ma nga suuloon way insha allahu rabbi boo ko wérdoo juróom-ñaari fan bu la neexee mën ngaa bañ a woo kooku toogal di ko seetaan di ko déglu rek moom si jëm boppam moo lay woote mooy dikkal boppam insha allah. muy noog goo xam ne noog bu ama am solo la te mata def lool
waaye nag toujours li ñuy wax tamit ginnaaw ay secret la yu ñuy joxe dinañ avertir nit ñi dinañ leen fàttaliwaat ne leen nopp bu leen ko def mukk ci lu dul aajo képp koo xam ne day faral di def nopp ci lu dul aajo def koo xam ne bakkanam rek la ciy topp na ko wóor ne ñaar yi bu sàgganee mën na kaa dal benn mën naa nekk nit ku gàtt fan lool wala mu nekk nit koo xam ne ku ñàkk wërsëg lay doon maanaam ay mbiram day dëgër lool nopp boo koy def fexeel ba di ko def koo xam ne sa soxna la ngeen am ay jafe-jafe wala koo xam ne yéen a ngi waxtaan aw yiw rek nekk seen diggante mooy nga bëgg kaa takk soxna bu boobaa mën nga kaa def boobaa lor mën na cee bañ am waaye bu fekkee da nga koy def ngir topp sa bakkan rek boo sàgganee mën naa mujj nekk musiba ci yow lii dégg li tax ñu koy wax mooy bari na lool ñuy dégg ay noob di ko essayé di ko def ne leen wóor ne képp koo xam ne da koy def ci lu dul aajo man ne kaa dikkeel fan wu gàtt man na kaa dikkal mbir yu dëgër lool ndax maanaam lasraar dafa xaw a doy waar bari ay danger yu nekk ci biir moo tax ñu leen di dimbalee loolu bu leen ko def ci lu dul aajo muy nopp boo xam ne gu am solo la boo xamante ni boo ko defee une semaine incha allah rabbi ni nga ko bëgg di nga ko amee noonu di fàttaliwaat mbokk yu mujjee ñëw rek koo xam ne abonné ko nga abonné ci chaîne bi tey gën a yaatal vidéo yi ndax lépp ay vidéo yi njariñ kese la te bëgg ngeen jëriñoo ko tamit moo tax ñu koy dugal xam naa kon tey fii dañuy yem ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah